ñëw mu faj aajaati. Diop nu bàyyi la nga nuyoo ak les chers internautes de Serigne Babacar Diop TV. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa moxeenu wa bika nasta'iin di nuyu mbokk internautes yi góor ak jigéen mag ak ndaw di leen nuyu di gis topp bi ngeen topp ci plateforme yi di wax ngeen gën a abonné di gën a aimé di gën a partagé ndax li ñuy wax bëgg ñëpp déggoo ñëpp jot ci incha allah. jërëjëf Diop pour sa disponibilité Diop nu far si yéene waxtaanee jàngoro bi nga xam ni jàngoro bu doy waar la waaye ñu si ëpp si ñun duñ si ko bàyyi xel muy hépatite B tey Diop lan mooy cause hépatite B. waaw hépatite B moom da ngay dégg bu dee ci réewu tubaab moom ñu si bëri alcool dina leen koy jox. alcool waaw bière sàngara daal. da ngay gis tam ñoo xam ne dañuy wax ne lu mel ni fruits de mer yi. fruits de mer waaw. bëri na di ko mën na joxe. wala tey gerte bu ñu kii gerte yu yàqu yi comme par exemple ngay lekk gerte yu yàqu yooyu nga xam ne soo ko lekkee day wex loolu lu gaaw ci joxe hépatite la. lu gaaw a gaaw ci joxe hépatite nga xam ne yooyu bokk na si koy joxe ak yeneen yoo xam ne par exemple tey nit ko am wàllu la ko wala am na ñoo xam ne seen yaay moo ko am ñu judduwaale ko loolu tam am na. héréditaire. voilà. léegi Diop ci wàllum contamination bi. nan lay demee si wàllum salive la tuflit wala wàllum direct wala wàllum rapport sexuel. waa ci wàllu maanaam salive lay gën a wàllante. d'accord waaw wàllu par exemple nit ku am. fóonanteeg yooyu mën na ko waral. d'accord mais du ñëw ci wàllum sëy. waaw bu dee ci wàllu sëy moom. ñun xamuñu ko ci. d'accord waaw. d'accord Diop léegi ci conséquences hépatite B lan la mën a yàq ci yaramu doomu aadama. waaw hépatite moom xam nga bu commencé jàpp nit ki. day jàpp resam bu feebaree rek dana dem ba mboolem lu nit kiy lekk dootul gaaw a rees. parce que loolu ñuy wax waxtaan bi. dootul mën a kii dootul mën a togg. ba pare itam fois res dafa mel ni comme jaasi wala comme paaka nga xam ne ñam yi da koy fejarte. léegi nag bu nit ki amee problème res lekk gi dootul rees mooy waral ñi ko am. bu yàggee ba yàgg da ngay gis seen biir day rëy bu yàggee ba yàgg nga gis seen dem àll changé dootul day dem ba mel lu weex xam la ba pare ñu ko am day dem ba day yàq seen ay rein ñi ko am mu ngi njëkk a commencé ci par exemple parfois ñoo xam dañu am mettitu bopp boo xam ne day ànd ak seen digg ginnaaw ànd ak bu ñu lekkee lu mel ni dëwlin wala lu mel ni graisse wala lu mel ni tege-tege wala yooyu mu sonal leen comprendre bañ dañ ko mujj sax jaawale ak estomac wala ulcère fekk ne problème mu hépatite dana koy def. d'accord Diop am na hépatite bu dul wàlle hépatite B bi am na. tawat gu la jaaxal lool nga dëkkee wër ay traitement ngir sa wàllu wér-gi-yaram Serigne Babacar Diop mooy solution bi mu ngi fii ci Dakar booru poste courant Kër Ndiaye Lo mën nga ko woo si numéro yi 77 755 24 24 wala nga woo ko si 77 864 25 89 Serigne Babacar Diop la solution pure. waaw dafa am bu actif ak bu inactif. d'accord bu actif bi. moom ba ñu ko wax sax bu dee hôpital ñoom tant que demul ba nekk bu actif ñoom duñ ci intervenir te bu xasee actif rek mën na daw xel wu rëy woo xam ne dootuñu ko mën a téye fi leen ni bëri na tey su demee ba actif xel wi muy daw kenn dootu ko mën a téye moo tax soo xam ne day mujj day dem ba resam dafay am day am cancer day yàqu fekk ne hépatite bi moo koy def. traitement bi Diop ñaata temps lay durer. waaw xam nga traitement hépatite moom ñun
daanaka da ngay gis ñoo xam ne dañuy jël garab ci 3 semaines wala 4 semaines wala 5 semaines ça dépend. Ça dépend ci patient bi ak fu mu toll. te ki ko am tam na fonk di lekk papaaya. na fonk di lekk papaaya. bu ko defee dana ko soulager incha allah. léegi Diop ba nuy tàggoo rek si hépatite B boobu loo nuy baaxee loo xam ne dana tax nu mun ci mucc. waaw hépatite moom lu mel ni sungufu gën gi dëkk. waaw xam nga dafa am gën gi dëkk am den gi dëkk. sungufu gën gi dëkk lu ci baax la. lu mel ni reenu dibbu tóon lu ci baax la. lu mel ni itam banqanaas lu ci baax la yooyu yëpp baax na ci. waaw lu mel ni itam yooyu yëpp baax na ci. am na yeneen sax yoo xam ne ni parfois soo ko gëjee prononcé day xaw a sori sa xel. loolu moo tax dama leen di jox yooyu rek bu ko defee incha allah su amaatee yeneen jotaay rek ñu gën a leeral. incha allah Diop ñoo ngi lay remercier bu baax a baax di wax les chers internautes de Serigne Babacar Diop s'il vous plaît aimez partagez et commentez merci. di borom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati